juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namu ko jukki Pape Djibril Fall ci jàkkaarloo bi mu doon amal ak taskatu xibaar yi moom nag dikkaat na ci li nga xamante ni maanaam yuuxu yuñ ko doon def ca rassemblement F24 bii ñu génn dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk président Macky Sall ca conseil des ministres ba mu doon amal niki démb nag moom rafetlu na délégation bi nga xamante ni xalifu général des mourides yónnee na ko ci moom ngir sàkku jàmm ci biir réew mi dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo. waa F24 nag ci ndaje bañ doon amal ak taskatu xibaar yi niki démb li ñuy sàkku rek mooy jëriñ ñu dénk wàllum yoon bi Ismaïla Madior Fall ak ki yor wàllum biir réew Antoine Félix Diome ñu tekki seen ay ndombol tànk ñoom sax dàq ñu ba saisir kuréel yi nekk ca biti réew. tey ci alxames ji chrétien yi nekk ci àdduna bi nag di màggal li la di Ascension di yéegu Jésus Christ ca asamaan si mbokk yi lii lépp ab tënk la bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu yaatal ko. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ni leen ko doon junjee ca bopp ba lañ koy dooree Pape Djibril Fall nag doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ginnaaw bi nga xamante ni annoncé na candidature am fas yéene samp ndëndam te jongante njiitu réew yi ñu fas yéene amal ñaaki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 loolu nag mu ngi ko defoon juróom-benni fan ci weeru mai fële fa mu fekk baax di caajaay moom nag Pape Djibril Fall ñaaru na bu baax a baax li ñuy sukkandikoo li nga xamante moo di wàllum yoon ngir faagaagal ay candidat ci élection présidentielle naka noonu wax na nag njiitu réew mi Macky Sall warul samp ndëndam jëm ci ñetteelu mandat ci élection yi ñu dëgmal moom tamit Pape Djibril Fall dikkaat na ci yuuxu ya nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ca rassemblement maanaam ndaje ba waa F24 doon def moom nag mu ngi xam ne la sax di ko woyafal ne ñenn la rek ñu xamul te fare ca parti bi di Pastef moom nag mu ngi ñaawlu naka noonu coowal waaso li nga xamante ni jot na jib fii ci réew bu Sénégal. leneen ci ay xibaar njiital réew mi Macky Sall ca conseil des ministres ba mu doon amal niki démb ca palais de la république daal dina fa rek wax ay ponk yu bëri bokk na si naka la ñuy def ba gën a ñoŋal jàmm ji am ci réew bu Sénégal waaye it xarala yu bees yi daal dina ci àddu naka noonu nag rafetlu bu baax a baax délégation ba nga xamante ni xalifa bu général des mourides Serigne Mountakha Bassirou yebaloon na ko fa ñu teewlu détails yi ak Cheikh Tidiane Thiam ñu jàngatal boobu communiqué. ndajeem conseil des ministre xewoon na démb ci àllarba ji ca makaanu njiitu réew mi ndaje moomu sax njiitu réew mi Macky Sall moo ko jiite woon bi muy tàmbale kàddoom jébbal na ak njaal ci turu askanu Sénégal yépp jëm ci umma islamique bi yépp rawatina waa kër Xaadiriya ginnaaw dëddu àdduna ak xalif général bi Cheikh Bekay Kunta ginnaaw loolu njiitu réew mi yëgle na ci ndaje mi ne jot na gisee ak ndaw yi Serigne Mountakha Bassirou di xalif général des mourides yebal ngir sàkku jàmm ci réew mi waaye di ko gërëm ci wooteb dialogue national bi pour waxtaane njàmmi réew mi ginnaaw loolu président Macky Sall félicité na suñu gaynde yu ndaw yi di waa U17 ak ñi leen di tàggat ci jàlloore biñ def ba yegg final njiitu réew mi sàkku na ci jëwriñ ji yor wàllum tàggat yaram bi di ministre Amadou Ba ngir mu dooleel ñiy yëngu ci football local moom ak waa fédération sénégalaise de football pour jëmale kanam suñu sport national. ponk bi gën a am solo ci ndaje mi ngi jëm ci wàllum numérique bi njiitu réew mi Macky Sall profité na ci pàcc boobu ngir gërëm jëwriñ ji yor wàllum communication bi télécommunication ak économie numérique di Moussa Bocar Thiam ak mboolem acteurs privés yi ak partenaires yi ci taxawal bi ñu def jëm ci semaine nationale du numérique ñu dippee ko Sénégal Connect 2023. jiitu réew mi Macky Sall sàkku na ngir ñu dooleel économie numérique bi ci bépp fànn ba tey sàkku na ci gouvernement bi ngir ñu gaawal liggéey ak mëbët yu jëm ci secteur numérique bi fësal na ni dina génnee ab jàppandal maanaam ab financement pour dooleel centre des technologies numériques ya ca Diamniadio ci mujjanteel bi njiitu réew mi Macky Sall sàkku na ci premier ministre Amadou Ba ngir mu amal ndaje ak yeneen ministères yi pour waxtaanee li jëm ci projet numérique yi te loolu plan Sénégal émergent xaatim ko lu wees loolu njiitu réew mi Macky Sall profité na ci ndaje mi pour tàllal loxo képp kuy dox lu jëm jàmm ci Casamance mu teg ci rafetlu ndaje mi amoon ca Mongoon ngir tëral ngàndaay loolu yaakaar la pour dooleel jàmmi Casamance ëllëg. ñi di waa force vive de la nation F24 ñoom nag ñaaru nañ bu baax a baax la ñu def rek ca kër Ousmane Sonko
ca Ziguinchor ci ba ñuy waaj a amal rek procès ak Adji Sarr ñoom sax ñu ngi xam ne lu ni mel moo tax ba ñetti nit ñàkk seen bakkan naka noonu ñu ngi sàkku jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon di Ismaïla Madior Fall ak jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Diome ñu tekki seen ay ndombal tànk ñoom nag ñu ngi xam ne nag fas yéene ñu saisir këru àttekaay ya nekk ca biti réew compte rendu Ibrahima Mansali Aline Badara Ndiaye. Force vivre de la nation di F24 di ñaawlu bu baax a baax violence yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci fan yii diggante takk der yi ak jeune manifestant yi te ñetti nit daal di ci ñàkk seen. ñetti nit amat ci lu ëpp loolu ëpp na trop fu nit faatoo rek ëpp na léegi ñun zéro mort lañu wax waaye ñetti dolli nañ ci ay yàq-yàq yu bari ay gaañu-gaañu luy wane ne crise bi nga xam ne moo nekk ci Sénégal mu ngi law di gën a yéeg te crise boobu kenn nekkul responsable lu dul Macky Sall ak gouvernement. jëf yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fële ci Ziguinchor ci kër Ousmane Sonko daanaka amul benn base légale ndaxte kat article 138 dañ ko daal di modifié bu yàgg bu ñu sukkandikoo ci F24 di xam ne nii ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di amal yooyu lay jëf ñu daal di leen teg ay daan. loi bi loi bu njëkk ba dàqu na dem na donc ñii liñ def ci loi bi lañ sukkandiku te loi bi amatul. donc lii mooy wane ne li ñuy def tegul ci yoon l'article 239 est clair nee na ordonnance de prise de corps kenn mënu ko exécuter suñ ne suba la audience bi il faut que président chambre criminelle bi constaté que ki ñuy topp ñëwul wuy si ci bés boobu bés bi ñu ko war a interroger su constaté que ñëwul ci bés boobu la ñuy tàmbale commencer exécuter ordonnance de prise de corps bi or li ñu gis mooy leen depuis dimanche lañ gis peloton de policiers et de gendarmes en direction de Ziguinchor et le lundi la veille de l'audience les incidents ont commencé donc loolu lay wan ne ñoom li ñu def teguñ ko ci yoon waaw loolu daal te ñu jàpp ne nag ñaari doomu adama ñoo responsable ci situation bi muy Antoine Félix Diome en tant que ministre de l'Intérieur et le ministre de la Justice ñoom ñoo nekk ci mbir mi seen loxo la jaar. li ko dalee mars 2021 ba nag ni daanaka ci lu toll fukk ak juróom-ñaar nit daal di ñàkk seeni bakkan ci manifestation yi wante nag état bu Sénégal ba tey tegul benn jéego ci wàllum yoon moo waral F24 di xam ne ni dinañu saisir ay juridiction internationale. donc fii la ñuy commencer doyen des juges bi nga xam ne moom moo def l'enquête yi ci dossiers yi ngeen di dégg ci moom la ñuy dem jébbal ko. plainte yi nga xam ne ñooy plainte ñooñu mooy plainte avec constitution de partie civile. lu ñu bëgg moom mooy fii ci Sénégal lu dëkk yëngu-yëngu à l'avenir du ñu mës a gis benn force de sécurité ou de défense bi nga xam ne xalaat na boom nit wala mu jàpp ko di ko mettital ci weer yi di ci jour yi di ñëw en tout cas semaines yi danañ xool nan la ñu ko mën a mettre en œuvre parce que crime yi nga xam ne dañ koy gis ci réseaux sociaux yi ñu koy documenter. gouvernement wu Sénégal dañu am responsabilité. ñetti nit yu mujjee faatu ci manifestation yu mujj F24 di sàkku ñi daal di amal ay autopsie ngir ñu mën a situer responsabilité yi wante nag mi ngi xam ne ni kat fan yii di ñëw fas yéene nañu amal benn rassemblement bu mag a mag fii ci biir réew mi ak biti réew. Ibrahima Mansali ñoom nag ñu ngi doon xam ne lu ni mel ca ndaje gañ doon amal ak taskatu xibaar yi ni ki démb ñeneen ñu doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi di waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag ñu ngi feddali seen njàppandala ci leader bu Pastef di Ousmane Sonko te di joxoñ baaramu tuuma njiitu réew mi Macky Sall rek di xam ne mooy responsable ña loru ca yooyu les manifestations di ay jàppante yu amoon ñi leen di xamle ba léegi fas yéene ñoo amal ndaje mu mag ñaafti fan ak juróom benn ci weeru mai bi ñu dëgmal ñu teewlu kàddu yu Khalifa Ababacar Sall ak Cheikh Tidiane Youm. muy ñun ñëpp suñu xeex benn la mooy ñun ñëpp ñooy bokk Macky Sall donc président Macky Sall rek moo warul bokk lépp loo xam ne day gàllankoor aussi candidature yi parce que xam nga ñëpp bokk déposer candidature ba pare kenn du jàll c'est pas la peine parrainage bi il faut que ñu dindi ko parce que parrainage bi c'est une sélection qui dit pas son nom surtout que les modalités hautes ni muy demee kenn d'accord ci donc question yooyu
ñun ñëpp ñoo ci d'accord pour que ñu libérer nag tous les détenus donc ñoom et tous ces centaines de jeunes garçons et filles et de femmes yi ñu yóbbu kaso dañ leen war a génne loolu mooy li am solo. am na loo xam ne ni bu ñu ko seetaanee nous serons complices xale bu ndaw bi ñu rey Kër Mbay Fall ci li ñu wax avec 2 balles dans la tête est-ce qu'il mérite cela? Pourquoi? Parce que am na xale bu jigéen bu tuumal Ousmane Sonko ci tuuma yoo xam ne nii ci li ñu xam day jigéen ñi wax ne dañu leen a teg lu mel noonu ci li ñu gis de façon générale xëy na duñu ne noonu la war a dundee dañuy mel ni dañuy traumatisé wu daf leen di affecté xamuñu nag li nekk ci dossier bi jéemuñu ko sax xam du suñu rôle waaye li ñu gis ku tuuma bu toll noonu yow sa journée yëpp da ngay fecc di way tu passes tes journées à chantonner à danser booy dem tribunal mel ni benn star ngay bondé non mais enfin soyons sérieux quand même on est dans une république il faut que sénégalais yi xam ne Macky Sall le président de la république li muy def jaaduwul lii xew Sénégal ñaaw na. may daanee la ci sama ñaareelu kàddu mooy Yewwi Askan Wi on appelle tous les Sénégalais à manifester le 26 li ko indi c'est pas que on n'est pas conscient des enjeux nous sommes mus par le respect de la pertinence et de l'opportunité du combat malheureusement dañu am contrainte parce que su doon suñu sago balaa Ousmane Sonko di dem procès ñu def rassemblement. inspection d'académie bu Ziguinchor nag daal dina jël rek ab ndogal ngir dakkal njàng ma ak njàngale ma ca boobu les raisons li ko dalee ëllëg ci àjjuma ji jàpp alxames fukki fan ak juróom ci weeru mai bu juróom ñetti waxtu ci suba jotee boobu leen ndogal nag mi ngi ko jël ca gox bu Ziguinchor mu daal di rek ñeele école ya fa ak établissement ya ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ca centre de formation professionnelle boobu leen ndogal nag mu ngi daal di ñëw rek ci jamono ji nga xamante ni ay jàppante lañu nemmeeku ca boobule diwaan diggante takk der yi ak ña fare ca Pastef bu Ousmane Sonko. ca Ziguinchor googu la ñuy desandi ndaw yi fare ca coalition Benno Bokk Yaakaar nag ñoom dañuy daal di rek jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ngir rafetlu tànn bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall tànn na ko Victorine Ndeye ak Doudou Ka ñoom nag jara nañ ci ngir addu ci kaw parti UCS bu Abdoulaye Baldé ak ndaw ya nga xamante ni bëgg nañu jóge ca boobule coalition Dambey mooy njiital ndaw yi nekk ca Benno Bokk Yaakaar ñu teewlu ko ci micro Mame Ndiaye. dañu terminer par lancer un appel à tous les leaders et responsables de la coalition yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Ziguinchor ñun ñëpp ñi nekk benn ànd pour dooleel le président de la République ndax mu mun a réussir mission bi nga xam ni moom la ko peuple Sénégal en tout cas confié tey ñaari doomu Ziguinchor ñoo nekk dans le gouvernement du ñu ne nag politique ku ñu tàbb rek ñëpp ànd ak ñoom nga ànd ak moom parce que même yàlla bi nga xam ne ni moom moo ñu fi sàkk am na ñoo xam dañuy contester en tout cas li nga xam ni mooy légitimité donc tey suñu amee ñu tabb ñi nekk doomu Ziguinchor ñun dañuy ñaan rek ni ñëpp dañu war a ànd nekk benn accompagner leen pour ñu mën a réussir cette mission parce que suñu réussir cette mission Casamance moo réussir Ziguinchor moo réussir mais également c'est le président de la République moom moo réussir UCS nag waxuma parce que ba léegi dégguñu fenn fu UCS waxee dafay génn dans la coalition Benno mais nag n'empêche formation politique bu nekk rek bëgg nga ñi boole la si ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer wala en tout cas tu as pour vocation de gouverner wala nekk ñi nga xam ñoom ñooy jiite kon tey su fekkee am na dans leur parti ñoo xam ni tey ñu ngi laaj waxuñu dañuy génn mais dañuy laaj ñi tey dañu bëgg ñu doole leen je pense que président de la République li nga xam ni moom moo ko si war muy président de la coalition Benno dina am taxawaay bi nga xam ne moom la si am parce que tamit le président de la coalition mu nekk aussi député au niveau de l'Assemblée de l'UCS nekk député
au niveau de l'Assemblée nationale fa mu nekk également ma ngi fay taxawal population bi fa mu nekk également ma ngi fay teewal également li nga xam ni mooy population Sénégal kon am nañu yaakaar ni le président Baldé ak ñu mu àndal dinañu continuer di accompagner ki nga xam ni mooy président de la République ci mission bi nga xam ni moom la nekk pour wàññi li nga xam ni mooy jafe-jafe. dañuy dellu si waat fii ci Ndakaaru ca diwaan bu Ngor nag niki démb jigéen ña dañoo jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ñoom nag àddu nañ ci li nga xamante ne moo di jàppante ya fa amoon jëm ci terrain ba nga xamante ni juróon na sax ba benn doomu aadama ñàkk si bakkanam doon wuyoo si turu Adja Diallo nekkoon ndaw nag ca classe bu CM2 ñoom sax ñu ngi sàkku ñu bàyyi ña nga xamante ni yoon teg na leen loxo ca yooyu lay jàppante naka noonu ñi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu état bu Sénégal daal di leen di faj rek naka noonu terrain bi nga xamante ni moom la ñuy xeex di arrêt Mame Tamsir ñu jox leen lépp ngir ñu mën fa amal lycée ba nga xamante ni moom la ñuy sàkku Oulimata Dione moo yoroon kàddu bés bi ñu teewlu ko. Depuis le mardi ak talaata fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril 2023 bay korité booba ñëpp a ngi waajal lu ñu jullee booba Ngor mu ngi nekk ci fitna. donc ñun jigéenu Ngor tey ñu wax ne mënuñoo fàtte bésu talaata boobu 9 mai bi nga xamante ne sunu doom jii di Adji Diallo fitna judd na ba mu war si mën a loru ñu wax ni jigéenu Ngor wax ne mënatuñuy dem marché parce que xel mu dal mooy dem marché xel mu dal mooy taal xel mu dal mooy taaj ñu ñaan loolu yëpp pour que mu dañ rek ñaari loxo mooy takk sër ñaari loxo ñaari nit ñooy dox jàmm benn nit du dox jàmm li koy firndeel mooy pour que jàmm jooju mën a nekk lu sax fii ñu taxaw temme gendarmerie taxaw buntu Ngor lañ ne na dañ waaye ñu wax ni dañu am ay mag ñuy ay maam ñii lax nañ seen téeméeri at ñii lu ko yi ees waaye di ay mag daan xëy di doxantu waaye mënatuñu ko parce que ñu ngi ragal wala ñu seexee tànk seexaat beneen ay gaz lacrymogène dogaale leen bon nag ñuy dellu di sàkku si njiitu réew mi nga xamante ne mooy njaboote lépp moom la ñu diis suñu soxla bi muy ñu laaj suñuy doom yi ñu téye ñu bàyyi leen ñuy laaj njiitu réew mi ne ñii gaañu nii te bokk ci ñun di suñuy doom tëdd ci lali hôpital yi ñii tey ñu ngi démb rek am na ci ñu nekkoon ñu leen di opérer ñu ñaan ñooñu tamit taxawaay bi ci war ñu taxawu leen gën. bu loolu weesoo parking bi nga xamante ne bii moo waral coow li lépp moo ko waral li ñu fi ñaanoon sa commencement ba boy tax lii am muy def fa lycée delloo leen ñu parking boobu yépp ndax lycée bi ñu bëgg pour sunuy doom ñu sottal ko foofu. leneen ci ay xibaar réew bu Sénégal nag dina dalal ab mission économique belge li ko dalee dimanche ñaar fukki fan ak benn ci weeru mai jàpp alxames ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai ba tey boobu lee xibaar nag ki ko xamle mooy son excellence Hubert Roisin di ambassadeur bu Belgique ci réew bu Sénégal ci jàkkaarloo moom doon amal niki démb ak taskatu xibaar yi boobu lee délégation belge nag nar a toll ci ñetti téeméer ak juróom benn fukki doomu aadama ca njiit la di Altesse royale la princesse Astrid di représentante officielle bu roi bu Belge ñu fas yéene waxtaan naka la ñuy def ci wàllum opportunité partenariat diggante ñaari réew yi ak naka la ñuy def ba gën a jëmmal coopération bi dox ci ñaari réew yooyu. tey ci alxames ji fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai chrétien yi nag fële ci àdduna bi di célébrer Ascension di fête ba nga xamante ne nag bu am solo la ci diine yi chrétien moom nag muy màggal rek yéegu Jésus Christ ca asamaan si bile fête sax di Ascension moom nag alxames lay tombeel at bu nekk ñeent fukki fan ginnaaw bi ñu amalee fête yu Pâques.
xibaar yi dañ koy jeexale ak la xew ca bitim réew ca Nigéria lu toll ci juróom-ñetti fukk ak juróomi doomu aadama nag ñoo fa ñàkk seen bakkan ci ay tension sécuritaire. ca Turquie moom Kemal Kılıçdaroğlu gi nga xamante nag moo jël ñaareel ca jongante njiitu réew ya fa daan am moom nag soppi na ab discours li mu bëgg rek mooy élargir li nga xamante ni moo di électorat wam. Ukraine dañ koy jeexale ay cong rek la waa Russie daal di amaat niki tey ci alxames ji loolu yëpp ki ñu ko jàngatal di Astu Balde. xibaaru biti réew yi dañ koy dooree fële sa Nigéria ñàkk déggoo diggante sàmmkat ak baykat tax na ba juróom-ñetti fukki nit ak juróom ñàkk fa seenub bakkan ginnaaw seenub jàmmaarloo fële sa diwaanu Nigéria xibaar boobee responsable locaux yu fa nekk ñoo ko xamle. suñu jógee ci loolu wax ci élection présidentielle bu deuxième tour bi nga xamante ne waa Turquie ñoo ngi koy amal. opposant bi di Kemal Kılıçdaroğlu te amoon 44,9% ci suffrage bu ñu njëkkoon a def. moom Kemal di doon ŋaññi li nga xamante ne moo di cherté bu waa Turquie di dund. ci deuxième tour bi dafa mel ni dafa changé li nga xamante ne moo di discours am lu mu xamle rek ni que su faloo ci deuxième tour bi dina dàkk réfugiés yi nekk ci dëkkam yépp ñu ñibbiwaat seenu dëkk. waaye président bi di Tayyip Erdogan moom lu mu xamle rek na dina gën a ñoŋal li nga xamante ne moo di jàmm ak teggi problème yi nga xamante ne waa Turquie ñoo ngi koy dund ci jamono ji waaye le 28 mai la ñuy voté waat li nga xamante ne moo di deuxième tour bi. ngir jeexal xibaaru biti réew yi ñuy dem fële sa Ukraine ay bombe aérien russe nemmeeku nañu ko ci xamis gi ci diwaanu Kiev suñu sukkandikoo ci bataaxalu armée de l'air bu Ukraine ci fanweeru tiir yi waa Russie def fukk ak juróom-ñeent missile yi défense anti-aérien bi jot na leen détruire waaye kenn ci ñoom jot na fa ñàkk bakkanam te ñaari nit am fa ay gaañu-gaañu yu metti ci attaque boobee waaye attaque boobee ci ñëw pour kenn ci missionnaire waa Pékin bu ñu yónnee ngir dox jàmm ci diggante Russie ak Ukraine la amee.